Buongiorno a tutti e bentrovati nel tuo canale italiano Wolof. Mettiti comodo perché oggi parliamo dei proverbi. Non tutti, ma 5 proverbi, c'est-à-dire les proverbes. dañ leen indil nag 5 proverbes maanaam juróomi proverbe yi nga xamante ne bokk na ci proverbe yi italiano yi di gën a utiliser incha allahu taala kon ñu commencé. Quando il gatto non c'è, i topi ballano. Quando il gatto non c'è, i topi ballano. Quando il gatto non c'è, i topi ballano. Loolu li muy tekki mooy Quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Quand le chat n'est pas là, ballano. C'est-à-dire quand le chat n'est pas là, les souris dansent. ki nga xamante ne moo jiite mbir mi wala moo jiite liggéey bi bu fa nekkul ñi nga xamante ne ñoo koy liggéeyal mën nañoo def lu leen neex, c'est-à-dire mën nañoo bañ a def seen liggéey ñi nga xamante ne noonu la waree. A caval donato non si guarda in bocca. A caval donato non si guarda in bocca. A caval donato non si guarda in bocca. Proverbe boobu li muy tekki mooy bu fekkee nit dafa ñëw ci yow mu jox la benn cadeau boobu mu la jox bul ko sikkal di ci xool lu baax ak lu bon wala di xool cadeau bi nii la mel wala melul nii. andi na cadeau jox na la ko, jëlal cadeau bi te nga sant ko. kon bu fekkee maanaam da nga seq ak tubaab relation mu ñëw indil la cadeau wala yow nga jox ko cadeau moytul di xool sikk ci cadeau bi. ñu xool exemple bi. ay waay su ma amoon livre italiano bu mën di joxe ay cours dina ma arrangé trop. Buongiorno Fallu, come stai? Maaleykum salaam, buongiorno. Sono venuto qua per regalarti questo libro. È un libro di grammatica italiana. Davvero? Visto che fai dei video molto importanti per aiutare i tuoi connazionali a parlare e a capire bene la lingua italiana, ovvero la lingua più bella del mondo, io ho deciso di darti una mano. Prego, merci beaucoup. ay bii livre gën a poussière fay mu xotteeku yi livre bu màgget bii sax ay ma am natt rek. A caval donato non si guarda in bocca. Ciao. A buon intenditor poche parole. A buon intenditor poche parole. A buon intenditor poche parole. C'est-à-dire à bon entendeur salut. ki nga xamante ne boo ko expliquer mu comprendre, soxlawut nga koy yuuxu wala soxlawut explication yi di metti, kooku noonu mën naa ne ku neex a defal la te aussi ku neex a expliquer la. loolu moo tax bu fekkee da nga jàkkaarloo ak nit di wax ak moom wala ngay échanger ak moom mu nekk koo xamante ne mën naa ne ku lay gaaw a jëli la, dans ce cas là mën nga ko ne à bon intenditor poche parole, c'est-à-dire à bon entendeur salut. ñu xool exemple bi. Aspetta ti spiego perché senza le occhiali non riesco a vedere. Ok. Gli articoli indeterminativi sono un, uno, una. Ok, bravo. A buon intenditor poche parole. Meglio tardi che mai. Meglio tardi che mai. Meglio tardi che mai, c'est-à-dire mieux tard que jamais. maanaam dafay gën nga tardé mbir que nga bañ koo teewee. loolu la proverbe boobu di tekki. kon ñu xool exemple bi. vediamo documenti. yoon bi yëpp dama ko daw
Buongiorno Fallo. Yoon bi yëpp dama ko daw. Ma non abbiamo ancora iniziato. Dai, siediti, mettiti comodo. Ah, commencez pure. Merci beaucoup. Dama daw bay bëgg a dee. Meglio tardi che mai. Chi dorme non piglia pesci. Chi dorme non piglia pesci. Chi dorme non piglia pesci. C'est-à-dire ki nga xamante ne dafa tàyyel bëggut a def dara bëggul di yëngatu ngir mën a am résultat bu positif kooku noonu dafay nelaw mooy ki nga xamante ne dafay yor gaalam dem ba ca géej gi ne day nappi tëdd ci gaal gi di nelaw kooku buy ñibbisi du indaale dara kon ñu xool exemple bi Fallu morto pure. Fallu. Sono già le 8 del mattino e non sei ancora sveglio. Fa come ti pare, ma ti ricordo queste parole. Chi dorme non piglia pesci. Sogni d'oro. Io me ne vado. Kon lii mooy proverbe yi nga xamante ne indiloon naa la ko tey muy 5 proverbe yi bokk ci proverbe yi gën a am importance ci langue italienne. mën nga ma bind ci commentaire bi nga wax ma ban proverbe moo la ci gën a neex bu fekkee aussi am na beneen proverbe boo xam ci italiano mën nga ko bind ci commentaire yi bu ko defee insha allahu taala ñun ñëpp ñu bokk ko jariñoo bànneex ak mbégte li ñuy àndal saa su nekk di seq ak yéen jotaay yu am solo yi di am yaakaar ne lépp lu ci waxoon di def ko dina leen jural njariñ kon ñu jox leen dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf